رب سنو كنت أرجو وصله ثم جفاني مزقوا جلدي جارا أخرجوني من مكاني دون ذنب غير أني حب طاف الجنان وأرى له مزقوني بمواد اللون دواني وأرى له مزقوني بمواد اللون دواني وأراني لست ألفا تائبا مر الآواني لم ينالوا ما أرادوا قد مدى ذا وكفاني عللوني جيرتي من ذكر من يدل المثاني رددوا لي ذكر روحي نصفاني وحماني وكفاني واحبا لست أدري من قالاني لست أخشى كيد أعداء إن ولا جور الزمان فمكاني في زماني وزماني في مكاني وصلاة وسلام في تصاريف الأواني من ذواتي ذات تطرى نحو الطعام كفاني ثم آل وصحاب صارموا وأسل الغواني صارما وأسل الغواني واغتزل ذكر الأواني وارمي بالبيد الحساني واسم مختوم الدنان والملاهي والمواني من كيران أو مباني كل ذي ويك سراب وابغي روحا للمعاني عينها إن حق حق تاليا سامع المساني بصفات ذات حقا رتبة ليس اللسان فهو مختار البرايا قبل تكوين الكيان برزت حضرة طه قبل تكوين المكان وله عمر طويل قبل تقدير الزمان إنني قبل البرايا حب وصول الجلال وهو أكلي وشرابي وهو ديني وجناني وهو أنسي وهو كنزي وأميني وأماني ورفيقي وطريقي وجوادي والسناني وربوعي وقصوري وهو خيرات حساني رب سر كنت أرجو وصله ثم جباني alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax ñu ngi nuyu mbooloo mi ñu ngi jiital si mbooloo mi ruur jotaay bi ak gis mu jotaay bi xam mu jotaay bi nax sa jotaay bi sirlu jotaay bi muy Mawlana Sang Babacar Ndiaye ngay nuyu bu baax ñu ngi koy ndokkeel ñu ngi koy jéggalu balaa fi yaram bi ñu këf ñu ngi koy jéggalu bu baax si mbooleem njuumte yoo xam ne def nañ ko yu feeñ ak yu nëbb yu njëkk ak yu yëgul parce que xam nañ ne ànd ak sëriñ du jafe la surtout taalibe yoo xam ne yu bëri ay manqué lañ kon ñi ngi jégalu
ak si làmmiñu mboolem taalibe yi mboolem rëcc boo xam ne def nañ ko yuñ yëg ak yuñ yëgul yu feeñ ak yu nëbb yëpp ñu ngi la koy jégalu sang bi te xam ne bu ñu ko defee suñu manqué rek la nga jégal mottali ñi parce que manqué moo tax ñu ñëw si yow ñi ngi jégalu taalibe yi itam parce que kuy wax da nga def ay rëcc léeg-léeg nga wax fekk lu rafet nga yéene fekk nopp yi dégg yi du ñëm xëy na mën nga wax lu rafet nit déggee ko lu ñaaw loolu bu ci amee ñu koy jégalu bu fekkee wax nañ dara tamit berese xol yéenewuñ ci loolu ñu ngi jégalu mbooleem ñiy déglu ñëpp ñu leen déglu ci bépp wax boo xam ne wax nañ ko mu berese nit ñu ngi koy jégalu bu baax xam ne loolu suñu yéene suñu pas-pas lu ñu bëgg rek mooy wax loo xam ne nit ñi dañ ko dégg jariñu si mu mel ne rek ñu ngi ci feet bi ñu nekk nag bokkul ak feetu ñeneen ñi bari dara am dana wax ne feet yi ñettale ci jullit ñi nee na bépp xeet boo gis fa ñuy feetoo mooy fu ñu amee yëkkatiku ñoom wala fu ñu gañee seen noonu waaye l'islam feetam mooy fu seen jaamu yàlla sottee islam am na feet bu ñuy wax feetu ajjuma suñ jullee semaine bi ba semaine bi mat dañuy feet mooy feetu ajjuma kon islam seen feet mooy fu seen jaamu yàlla pare kon ajjuma feet la ci feeti islam korite tey jii tey buñ defee suñu weeru koor ba weer wi jeex kon buñ jaamoo yàlla ba weer wi jeex dañuy feetu tey muy feetu korite bu li gën a garaaw nag mooy bu koor jeexee rek aj day ubbi buñ duggee ci aj nag bu aj jeexee buñ defee suñu manaasikul aj ba mu jeex dañuy feetu muy feetu tabaski kon islam feetam yi fu jaamu yàlla am pare la mu mel ni bàyyi indi na feetu ajjuma indi feeti korite indi feetu tabaski loolu nag saahir la boo xam ne ñëpp ko bokk yaakaar naa taalibe Baay nag bu tarbiya ba egg ci yàlla dégg bi mu doon déggee ak dégg bi wartu nekk benn gis bi mu doon gis ak gis bi wartu nekk benn xam bi mu xamoon ak xam bi wartu nekk benn léegi nag li bàyyi wax ni bàyyi ko fi ana kan mooy leeral lii Mawlana Sang Babacar Ndiaye moo ñu leeral ne feetu ajjuma mooy Cheikh Tidiane moom boobu parce que loolu leer na ci ñi dox bis yi parce que saahir bi nii nit ñi yaakaar ne ne ajjuma rek la tey jii àllarba rek la te lépp képp ko xam ne yaa ngi yaakaar loolu weddi nga bàyyi parce que bàyyi wax ne fa ahlu dunya fi ayami dunya wa ahlullaahi fi ayamillah loolu bindam mbaade mu ngi si jawar saay bàyyi se ne nit yi àddina yi ñu ngi ci fani àddina nit yàlla yi ñu ngi ci fani yàlla yi kon koo xam ne yow sa àllarba bii nga si am yaa ngi ci àddina ba léegi génn ko nit yàlla yi nag dañuy wax lan mooy àllarba ci yàlla nit yàlla yi dañuy wax lan mooy vendredi ci yàlla ñi dox yàlla nag yaakaar naa ñoom dox nañ bis yi biñ doxee bis yi vendredi Cheikh Tidiane moo fa jël benn élément teg ko fa te vendredi te boo doxee bis yi ci kër bàyyi boo koy fekk vendredi mu ci kër bàyyi loolu caax la ku déggul si naa doo si dégg loolu moo ne xamal ne nit ñi nañ leen yeewi xamal leen xam-xam bi mënoon a Cheikh Ibrahima indi bañ di sol ci ñoom inkaar dañ leen war a jàngal lan mooy vendredi parce que baa wax na fan yi adduna yi ak fan yàlla yi ñu ne vendredi kat am na te bàyyi ne feet la ci fête islamique waaye vendredi boobu ci pi yàlla bi lan la vendredi boobu buñ koy xëcc ndax kër yonent lañ ko fekk ndax ci kër yàlla lañ ko fekk ndax ci kër Cheikh Tidiane lañ ko fekk wala ci kër bàyyi lañ ko fekk ñi dox yàlla xam nañ ne vendredi mu ngi kër bàyyi vendredi ba mu nekkee kër bàyyi Cheikh Tidiane moo jël benn élément ne ko toogal ba kër bàyyi loolu nag cax la tey ñi toog fii li lay jàngal ne fii ku fi toog du duut ku ndaw koo fi gis rek ponkal la parce que li may wax ni bëri na ku ko déglu ne kii li ma wax te ku toog fii tey loolu mu ngi woyof ci yow kon dëgg-dëgg ñi ngi sant sang bu baax parce que li diisoon si nit ñi mooy ko woyofal si ñoom kon feeti vendredi Cheikh Tidiane feeti korité mooy Mawlana Cheikh Ibrahima parce que weeru koor mooy rakk bàkkaar te sang bi wax na bàyyi moo ñëw pour effacer wujuud yi kon ramadan am na weer yoo xam ne nag am na weer lan moo tax saahir bi yonent Yàlla mooy bu gisaan weer bi danaan gis rek talal loxo bi naa hilaalu xayrin wa rusdin amantu bi la xalaq mu ne weeru njub weeru yiw gëm naa lan moo tax waxut laneen waaye amantu la wax hilaalu xayrin wa rusdin amantu bi la xalaq yonent bu gisaan weer daan amantu lan moo tax muy gis weer na amantu parce que lépp lu feeñ ñi tëg ko bët kooku kan lay nekk Cheikh Tidiane moo tax yonent bu gisaan weer daan hilaalu xayrin wa rusdin amantu bi la xalaq bu gisaan weer amantu lay wax kon xam na ne weer yi feeñ ba tëg ko bët nii Cheikh Tidiane moom nag day nëbboo ko feeñ parce que Cheikh Tidiane am na feeñoon na kër yàlla am na nu mu fa tëddoon Cheikh Tidiane feeñoon na kër yoonu Yàlla am na nu mu fa tëddoon Cheikh Tidiane feeñoon na këram am na nu mu fa Cheikh Tidiane tey jii mu ngi dund si samante am na nu mu tudd képp koo xam ne bàyyi yàlla muri na sa bëti xol bàyyi radiyallaahu wax na si wolof ne ku yàlla muri bëti xolam ba mu sopp la fa yàlla am na soxla yu du jeex yeneen yi noppalu nañ xam nga képp koo xam ne wootewu mbiru baatin amoo problème yow sa mbir moom sax rek la mais ku dem ba ne woote ba yàlla muri sa bëti xol ba nga sopp la fa yàlla ba nga wax ne man taalibe Baay la am nga problème bu dul jeex problème bu dul jeex moom nga am kon war ngaa lijjanti lii lan la lii moom mooy lan kon ala kulli haalin
lan moo tax yonent bu gisaan weer wi day wax ne amantu bu gisaan jant bi nag daan ko subhaana man zawwaraka kon jant weer wi lu mu koy wax amantu jant bu gee mu ne subhaana man zawwaraka wa dawwaraka wa nawwaraka wa insa kawaraka mu ne subhaana man zawwaraka wa dawwaraka wa nawwaraka wa insa kawaraka lan moo tax bu gisee jant bi sawara melal lay commencé kon da lay jàngal ne am na jant bi fu muy nekk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon jant boobu day nekk yonent Yàlla Muhammad bu fekkee weer wi nag da ko gis mu nekk Cheikh Tidiane bokkul ak jant bi nga xam ne day ñëw ci gannaaw weer am na jant boo xam ne gannaaw weer lay ñëw am na jant boo xam ne dafay ñëw avant weer mooy bu jant bi nekkee yonent bi bu fekkee jant bi dafa ñëw gannaaw weer nag mooy bu jant bi nekkee bàyyi jant bu nekkee bàyyi day ñëw gannaaw weer kon ala kulli haal yonent bu gisaan weer yi amatu lay wax weer woowu nag mooy Cheikh Tidiane da nëbbu bu fekkee ne weer wi nag di Ramadan Baye Niass lay nekk am na nag beneen weer boo xam ne moom du mos a soox du mos a jeex bu dee weeru saahir bi jeex na sang wax na mooy weeru xaami bu dee weeru xaas yi mooy majdu bi bu dee weeru xaas tur xaas yi nag weer woowu du mos a jeex du soox moo tax boo demee ci jaamee jawaamee nga gis Baye mu ne fii hadratillahi badrun laysa manzilu sara abur wa hada qabla takwini Baye Niass na am naa ci xadra yàlla bi weer woo xam ne Sahara bii di bu ñuy wax Sahara mënul sax traverse pour dem foofu ñu ne ko weer woo kañ mu ne wa qabla takwini weer yi may wax nekkoon na fekk njëkk nattale di am fekk boobu nattagun asamaan si nag pour teg ko nattagun suuf si pour teg ko nattagun jaww ji pour teg ko yàlla dafa natt asamaan ci ba mu tolloo kii bi mu teg ko mu natt suuf si teg ko natt jaww ji teg lépp loo gis ñu natt ko teg fi avant ñu koy natt boobu la weer yu amoon weer woowu bokku da weer yi nga xam weer woowu nag mooy muda zahir bi jóg ci kaw muda zahir bi weer woowu moom du sox mooy weeru xaastu xaas moom lay bàyyi wax na fii hadratillahi badrun laysa manziluhu zara haburu wa hada qabla takwir ñu ngi sant yàlla bu baax weer wi ñetti fukki fan la fukki fan yi njëkk yi yërmande fukki fan yi si digg bi njëggal fukki fan yi mujj yi mooy goreel safara doyoon na alam bi yëpp babbeeku ñoo ànd ak moo na sang Babacar Ndiaye ci leeral gi mu leeral bi ñi koy wax yëpp ci waraati li lañu wax waaye sang moo ne yërmande jooju yonent yàlla moom moo ko wax te bu ko moomee war ngeen maa laaj lu tax mën a yonent bi moom yërmande ñu ne ko lu tax mu ne yonent bi rek la yàlla wax ne wa ma arsalnaaka illaa rahmatan kon kay loolu moom même boo bañee ni di jéem a siisu sa xol bi nangu na kon bul siisu kon fukk fa ni si digg bi kan la njëggal mu ne ki ñëw indi istighfar indi asmaa yi saahibul asmaa yi kan la mooy Cheikh Tidiane kon da ngay nangu même booy siisu sa xol bi nangu na goreel nit ñi si wéen fukk fa ni mujj mooy lan mooy goreel si safara wala du goreel safara ki ñëw pour effacer wujju daal di saxal am ak yàlla kooku kan la mooy Mawlana Cheikh Ibrahim kon lii rek doyoon na nit ñi nangu ne Mawlana sang Babacar Ndiaye mooy représentant yàlla si kaw suuf nit nag ndeysaan boo fekkee ku liggéey weer bu weer dee da ngay fayal am na ñoo xam ne dañu dem signer contrat liggéey 10 jours bàyyi kenn du leen fay dara ñoo résilier seen contrat am ñoo xam ne dañu liggéey 20 jours bàyyi kenn du leen fay dara ñoo résilier seen contrat am ñoo xam ne dañu liggéey 29 jours bàyyi ñoo résilier seen contrat mais ku liggéey 30 jours tamit te demoo pour fayeeku yaa gedd sa fayeeku mais bu liggéey 30 jours da ngay war a fayeeku kon liggéey nga 10 jours kenn du la fay sa sariya liggéey nga 20 jours kenn du la fay ca tariqa nga liggéey 30 jours nag xaqiqa taxaw fooy fayee ko maa dafa léegi nag nga ñëw pour war a fayeeku waa ji toog si gise bi nga ne non moom ni mu toogee moom a néewul li muy parce que man gis ni siège bi muy vëndeelu yow lu sa yow ñëwal jël sa fayeeku kon xadra bi ku fi ñëwul yaa ngi bàyyi sa cër liggéey nga ba weer bi dee nga war a fayeeku fi ngay fayee ko mooy xadratul baqaa yi kooku nag ka fa yàlla teg tey muy fay jàng mooy Mawlana sang Babacar Ndiaye taw na kon ku liggéey weer war nga fay te loolu hadis bu wér hadis bu wér yonent sallallahu moo wax ne iza zamu saxr ramadan wa xaraju ila aydin neen loolu hadis su xudsi yàlla ma ko wax yonent mooy nettali ne saaba yi bés yonent toog neneen yonent yàlla sallallahu ne yàlla day wax ne iza zamu saxr ramadan wa xaraju ila aydin yaqulu taala ya malaikati kullu amilin yaqul ajru wa ibadu alladhina zamu saxrum wa xaraju ila aydin yatlubun ujurum mu ne yéen sama malaaka yi kaay leen parce que képp ku liggéey ba weer dee da ngay fayeku sama jaam ñi wooroon ba weeru dee ñu ngi jël leen pour fayeku aussi du andi xabatuloo seedale na jégal na leen léegi fa yu naa daa mu naadin am benn waay bu woote kenn ci malaaka yàlla dele ko ne jiital leen kenn parce que mbooloo bu ñu àndee kenn moo war a wax moo tax bàyyi ne ñaari picc sax bu ñu àndee dinaaw benn picc mi dana jiital picc mi pour ñu mën a dem moo tax 35 chauffeurs si benn oto ma ne buñ bëggee mu dem 35 yi bu téye si direction bi du dem kon benn chauffeur mooy teg ci direction pour mu dem kon tamit yonent yàlla tey mu ngi si samaan Cheikh Tidiane mu ngi si samaan Baye ngi si samaan yàlla ngi si samaan yonent yàlla ak Cheikh Tidiane ak Baye jël direction bi jox ko yàlla di ko door yàlla moom nag nëbbu na si biir nit ñi nekk nit moo tax Baye ne ne yàlla wàcc na fa mu wàcc ci mbooloo ma doon aj la ma war a wàcc ci mbooloo ma doon julli la ma war a wàcc ci mbooloo ma doon asaka la ma war a wàcc ci mbooloo ma doon woor ak woor ni mu toll ba ne yàlla ma ne maa ko fayal boppam wàccut ci mbooloo ma doon julli wàccut ci mbooloo ma doon asaka
wàcc ci mbooloo ma doon woor waaye ca mbooloo ma doon aj la yàlla wàcc te nag aarif billaay tey xam na ni julli ko moom mooy yonent yàlla asak kee moom mooy Cheikh Tidiane koor kee moom la Cheikh Ibrahima waaye fu ñuy ajee màkk foofu la yàlla wàccee loolu isaara kon ala kulli haalin yàlla day wax sama maat yi ne ne seede leen ne jéggal naa sama jàng benn waaye woote fa yunaadaa munaadin yaa ummata Muhammadin uxruju ila rabbin karim yéen xeet yonent yàlla génn leen dem ci borom bu tedd bi moo tax boo demee ci xutba baay bi muy def ci aid doo gis demee foofu da bàyyi moo wax xadis boo xam ne dana yatajalla mawlana fi yawmil aidi li yazurul mu'minina mu ne yàlla day feeñ ci bésu feet pour jullit ñi siyaara yàlla jul ana ñu gëm yàlla kan nga ci mën a wax ne yàlla day génn bésu feet pour nga siyaara ko ndax ñoom gis nañ yàlla ba ko siyaara ñun gis nañ yàlla jokkaloo ko siyaara ko salaamaaleykum wa rahmatullah billahi lazi laa ilaha illa huwa ci loolu bakkan bu fekkee li moo xamul yàlla naa xalo ko siyaar boo leen ku teew fii gis nga yàlla jokkaloo ko siyaara ko si bésu feet bu fekkee beneen yàlla nga yaakaar jàpp sa xalima nag boobu mooy bokkaal yàlla bi digg dóomu parce que bàyyi seen bokkaal yàlla ñetti xaaj la am na bu ndaw am na bu digg dóomu am na bu mag bokkaal yàlla bi gën a ndaw mooy yett xaram di ko jaamu te jullit ñi moom la yaakaar ne moo gën a mag bokkaal yàlla bi digg dóomu mooy def yàlla barab mooy yàlla bi ngeen imaginer sa kan bokkaal yàlla bi gën a mag bàyyi seen mooy sa xam Cheikh Tidiane ne wujudu ko zanbun laa yoxal bi san sang bi ne loolu démb la waaye tey jii sa am bi mooy bidaaya mooy bokkaal yàlla bi gën a ndaw boo demee fanaaw na ba jeex tàcc yàlla mooy bokkaal yàlla bu digg dóomu boo demee ba saral masahir yi te gisoo seen mutasahir mooy bokkaal yàlla bi gën a mag moo tax ñu taxaw si sifa ci xilaafa te jàllul taxaw ci ismu si xilaafa te jàllul taxaw ci xilaafa te jàllul ñii ñoo taxaw ci bokkaal yàlla bi gën a mag parce que dem ba fii nga xam ne benn diggante moo doon taxaw ba war a jàll nga xam ne baa wax ne atuka leelaa laysa bayni wa bayna si wàlla man léegi daal ngeen sow mu ne ndax damay bàyyi leelaa sama diggante moom benn des fa lu may benn guddi ana kan moo may laayee biir ba mu dem si leelaa kon ala kulli haalin bésu feet yàlla day génn pour julli ñu siyaare ko kon képp kuy julli tey gis nga yàlla siyaare ko ku ko gisagul nag ñu ngi lay ñaanal yàlla pour nga nekk julit boo nekkee julit rek da nga siyaare yàlla si bésu feet bi feet yi nag wax nañ léegi ne bàyyi ne feetu tabaski la feetu juma feetu korite feetu juma sang bi nee na a juma la mooy yéen càllama te ñi dox yàlla gis nañ ko feetu korite bàññees moo ko moom feetu tabaski ki nga moom mooy yéen càllama ñetti feet yi am na feet bu ko gën a mag te ñetti feet yëpp bàyyi bindu ci lan moo tax bàyyi wax ñetti feet yi ci wolof te bindu ko boo demee ci maj moo rexalaat bàyyi wax ne ne yoon jàll liqaawu aydun wa ayu aydin misla liqaawul lan moo tax ñetti feet yi bàyyi wax ko ba pare te bindu si ba pare ne bàyyi ne feet yi am na bu leen gën a mag ban feet moo gën a mag mu ne mooy dajeeg yonent Yàlla ba mag liqaawu aydin wa ayu aydin misla liqaawul Mustafa Mahmoud dajeeg yonent bi mooy feet bu mag ana ban feet moo toll ni dajeeg yonent Yàlla ba mag kon ñetti feet yi bu jàllee fii melo yonent bi la fii feeñ waayu turam la fii feeñ waayu jëmmam la fii nag jëm yonent si boppam jëmmam mooy far teew kon ña sa sariya gisuñ jëmm yonent Yàlla melow jëmm ji lañ gis gisuñ sax meloo ña sa tariqa feeñ waayu tur lañ gis gisuñ sax tur yi ña sa xaqiqa feeñ waayu jëmm ji lañ gis gisuñ jëmm ji gis nga nit ñi ba léegi nga xam ne ñun ñu ngi leen di yërëm waxagul leen yàlla parce que ñu ne woon ne yonent mooy melo Cheikh Tidiane mooy tur bàyyi mooy jëmm loolu ay jaayaate la yonent Yàlla du melo yàlla Cheikh Tidiane du tur yàlla te ñun ñëpp ñoo ko dox parce que yow ne de bàyyi sori na yow ne almazahiru wala mutazahiru mazharu waxal mooy lan feeñuwaayu melo waxoo melo de feeñuwaayu melo bi ak melo bi du benn mazharul feeñuwaayu tur bi ak tur bi du benn yow feeñuwaayu tur bi war mazharu sifati feeñuwaayu melo bi ak melo bi du benn mazharu ismi feeñuwaayu tur bi ak tur bi du benn mazharu zaati feeñuwaayu jëmm ji ak jëmm ji du benn moo tax bàyyi mi xam moom ba mu ne tël mu ne huu sifatu feeñuwaayu melo wa jàll na waaye jëmm ja melowaan wa ismun feeñ waayu tur ba jàll na waaye jëm tur waa bi wa saatun feeñ waayu jëmm jàll na waaye jëmm jàll wa xëy baa ñoom ñëpp ñu ànd nañ lopp ci jëmm ji kon alhamdulilah ñu ngi sant yàlla ci jàmm yàlla yi feet bii feetu saahir bii li ñu siy jàngee rek mooy feetu alaxira si feet bii da nga gis ku bëgg gis ku mer si feet yi da nga gis koo xam ne am na lu bees am koo xam ne da am yu rab feetu saahir yi da nga gis koo xam ne dana xott yëre bu bees sol da nga gis koo xam ne amul yëre bu bees yëre yu màgget lay sol da nga gis koo xam ne day dox dem am koo xam ne day war dem léegi nag man li ma jaaxal orma saayir yi ñoom d'accord nañ ne ci feeti tëbës kee korite sol lu bees moo gën donte weexul bu dee si jumaa nag lu weex moo gën donte beesu d'accord nañ waaye léegi nag lan moo tax ñu ne ci feet bi lu bees a gën léegi nag ñu ne ci feet bi dem julli ji ñu ne dox a gën war man loolu laa mëntu comprendre nan lay dox bi gënee war taal sa oto bu rafet taar la waaw loolu sang bi nee taar loolu mënu nekk kon nañ ba loolu kon taaru yàlla kan moo koy xaramal ñu ne dox dem julli ji moo gën a nekk moo gën a baax moo ëpp teggin pour war dem julli ji loolu amul loolu gars yi dañoo amutoon boobu lu ñu waree lu ñu jëndee ay war waaye kon
ana ku laale si da ngay gis ku dox gis ku war da ngay gis ku sol lu bees gis sol lu màggat heure bi jeex na waaye yaakaar naa ñi war a dugg si buñ dugg see danañ leeral loolu ñi ngi sant ñëpp dina ñëpp di leen ndokkeel ñi ngi waxaat rek ne sang bi ñi ngi defaat tëj di si làmmiñ talib yëpp ñi ngi yeesalaat nga defaat nga beesal ñu suñ julit ñi ngi yeesalaat nga defaat ñu nga beesal ñu suñ tijaan ñi ngi yeesalaat nga beesal ñu suñ xaqiqa nga ñu nekk talibaay ñi ngi yeesalaat ànd ak yow nekk ay jaam yàlla yàlla gërëm ñu lañ bëgg a dund ci leen bëgg a dee ci leen bëgg a dekk lépp luñ def ci njuumte xamal ne fi ñuy manqué la jégal ñu ko ñu ngi ñaan nga jégal ñu ko taalibe yi itam ñu ngi leen di jégalu baax lépp lu ñu wax mu naqari nit ñu ngi koy jégalu baax di ko tub xam ne amul benn yére pour wax loo xam ne day naqari xolu jàmm yàlla wasalaamaaleykum wa rahmatullah salaatun ala al-imaam al-baraaya Mustafa al-xalqi mislahu la yakunu salaatun ala al-imaam al-baraaya Mustafa al-xalqi mislahu la yakunu inna sirri kalaamu rabbil mubiin أي إله الذي به نستعين والصلاة على الإمام البرايا مصطفى الخلق مثله لا يكون إن سر كلامنا بالمبين أي إله الذي به نستعين والصلاة على الإمام البرايا مثله لا يكون فاجعل الروح واللسان دواما وفؤادي متى تلوت يلين والصلاة على الإمام مصطفى مثله لا يكون فاجعل الروح واللسان دواما وفؤادي متى تلوت يلين وصلاة على الإمام البرايا مصطفى الخلق مثله لا يكون تقشعر جلود وروح يصمو عند ذكر الأمين والمبين وصلاة على الإمام البرايا مثله لا يكون وصلاة على الإمام البرايا مصطفى الخلق مثله لا يكون وصلاة على الإمام البرايا مصطفى الخلق مثله لا يكون صلى الله عليه وسلم alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi santaat yàlla bu baax di julli Seydina Muhammad di nuyu mboolem jaamu yàlla yëpp kenn ku nekk si turam ak ci jëmmam di ndokkeel mbooloo mi fi toog yëpp mu nga xam ne mooy mbooloom yàlla di jégalu ñëpp xaq comme ni ko Seydou Touba waxee di jégalu sang bi xaq comme ni mu ko waxee rek ñu ngi koy doyloo ci lépp waaye tamit di ndokkeel képp koo xam ne jullit nga di ndokkeel képp koo xam ne taaliba Cheikh Tidiane nga di ndokkeel képp koo xam ne taaliba Maulana Cheikh Ibrahim lépp nag ci xadara bii nga xam ne mooy sangi xadara yi mooy xadara bi yàlla waxoon ne inna allah astafa lakumu diina wala tamutunna illa wa antum muslimun yàlla moo leen tànnal diina ji bu kenn dee ci yéen loolu dafa jébbal si diina jooju nag ala kulli xaal mooy xadaratul baqaa yi ñu ngi gërëm yàlla bu baax ci loolu di gërëm yàlla bu baax ci weeru koor yi nga xam ne ci lañ jógee nga xam ne ñun sikki sàkk wuñ ne yàlla nangu na suñ koor ndax dañoo toog yàlla bi nga xam ne mooy jëmmi koor te suñ koor gii nag amul benn yàlla buñ yaakaar mu fay ñu ko ku dul Mawlana Cheikh Ibrahim ndax Baye moo jàngale mooy faye Baye Ñas moo ne udriku man mada afuutu man baqa wa in tasaabaqa rijaalu asbaqa aqdi li kulli awliyaai wal ulamaai kullal muraadi mufradan wa alama Baye ne udriku man mada jot naa ka weesu woon wa afuutu man baqa jot naa ki fi ne wa in tasaabaqa rijaalu bi góori rawantee ci course bi asbaqa man Baye maay rawi
bàyyi na aqdi li kullil awliyaa yi man maay fay mboolem wali yàlla yi bépp wali yàlla boo mën a sa yaakaar bàyyi ne maa koy fay wal ulama mboolem borom xam-xam yi bàyyi si ne maa leen di fay mufradan kenn par kenn maa lay jox sa récompense waa alama te man bàyyi dama see ràññeeku man rek maa ko mën a def man rek maa mën a fay wali yàlla yi man maa mën a fay borom xam-xam yépp loolu man rek man Cheikh Ibrahim maa si ràññeeku léegi nag bu bàyyi su waxee lii ku nekkul taalee baay mën na koy weddi waaye yow mi nekk taalee baay képp ku taxaw di koy weddi mënoo koo dëggal te ñëwoo ci xadara bi sang bi ne nan la bàyyi ba ko wax kon kii weesu woon kan la wax ko nel sang bi nee na bu ma ko leeral sang Njaay nee na bu ma ko leeral ndax gaa yi day sàcc xam-xam moo tax buñ sàcc xam-xam pare di la ko jéem a dóoreewaat loolu moom bokkul ci gore kon ñu ngi gërëm yàlla bu baax waxi yàgg na fi waaye am na jëmm joo xam ne moom bu ñëwee li fi ñekkoon lay leeral kooku nag bu ñëwee moom mooy dindi mboolem lëndëm mu xol yi moom mooy jëqi mboolem mbëggeel nekk ci biir xol yi la bàyyi waxoon ne uriitu bi xayril xalq xayra maraay kooku nafa shakka wal aswaa wa kulla miraay wa hayyaja shawqi yëngal na sama cofeel wal mahabbata yëngal na sama mbëggeel gi waddanaa yëngal na sama songom bi wa arraqanii foogloo na ma gis naa ma ëhlu xibaay ba waa bergende bañ nelawee ñëpp bañ nelawee bàyyi ne kooku rek moo foog kon bàyyi fañ lañ ko wane yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax tuubaay wax na ko léegi yonent ba feeñoon Makka kooku du dëgg-dëgg yonent bi bàyyi moo feeñ fii moo feeñ fii nag ka feeñoon Makka portele la photo la ci yonent dëgg-dëggal bi kon anam nit ki noonu ki feeñoon Fass tamit du Cheikhu Tidiane yi xaqiqatan ki feeñ Sénégal fii bañ jàpp ne bàyyi la bàyyi ñes moo ne du man bàyyi ne wa dukkatil jibaalu isna jeytu wa jituhu ka anni maa ji bàyyi ñes nee na ñëw naa te fekk man Cheikh Ibrahim ñëwaguma kon ñëw ak Cheikh Ibrahim lan la waaye waxtu woo xoolee sang Njaay li muy jàngale ñëw ak Baay Ñas dana la leer nañ Baay Ñas moo taxaw fi ne li zikraaka yaanu ihtisaasu yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam fàtt gi ma lay fàttaliku mi ngi may gaar sama ñëngatu ak cofeel sang Njaay naan fan la Baay toog avion ba Baay juddoo la naaw loolu kenn mosu koo lay guddul Mawlana Cheikh Ibrahim mu ne Mawlana sang Barhaamu Njaay lan moo waral Baay Ñas judd avion naaw zahiriyan rek année bi Baay judd la avion naaw Baay mooy borom jaww ji wa inna xutuuti lil anaami fa lam yasqa yawman man raani wa qattiya fii Baay toog na li zikraaka yaanu ihtisaasu ma waddati foofu dara feeñu gut Baay ngi yëngatu pour affaire yi génn lii am na ko Baay amal mooy yonentu yàlla Muhammad mooy 1901 bi gis mi sang Njaay mooy 1902 Iran 1903 avion naaw foofu mooy Cheikh Ibrahim foofu la avion soog a naawee 1903 la Baay avion soog a naawee te 1903 nag mooy kat sakkanal xafsaa nag mooy aéroport ba Baay wàcc moo tax moo tax maam Seydou Touré di wax nag avion bu xasee décollé amul même ma wàcc bu déparé il faut nga xaar ba mu wàccaat Baay Ñas ba mu toogee ci awalu xilaaf la décollé képp ku wàcc ci diggante bi da ngay dee Baay nag fan la war a wàcc fekk Baay demagul ba wàcc xadratul baqaay mooy xadra bi sang Njaay toog fekk Baay wàccagut bul wàcc foo wàcc ci diggante bi da nga dee. alquran moo ko jàngale gis nga loolu li may wax ne alquran moo ko jàngale ñun alquran moo ci ñu lay sang Njaay li muy jàng dafa leer nañ moom référé wut ci lenn lu alquran waxu yonentu yàlla Muhammad waxu Cheikh Tidiane waxu Cheikh Ibrahim ñii ñooy maasuum yi fii la xam-xam bi di fii lay jël xam-xam di ko ci leeral alquran moo ne wala an ahlal kitaabi amanu wattaqaw la kaffarna anhum sayyi'aatihim wa adxalnaahum jannaati na'iim walaw annahum aqaamu tawraata wal injiila wa maa unzila ilayhim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim minhum ummatun muqtasida wa kasiirun minhum saa'a maa ya'maluun yaa ayyuha rasuulu balligh maa unzila ilayka min rabbik léegi lii kenn mësu koo firi ci kaw suuf si ku dul Mawlana sang Barhaamu Njaay ahlul kitaab tey mooy ñam daa am ñoo ko joxoon bàyyi seen alquran pour ñëpp la pour fépp la te ba faw la ahlul kitaab tey mooy ñooñ shariatu
ñoom ci fekkoon ne amunu gëm nañu wilaaya Cheikh Tidiane bi jël tariqa bi wattaqaw ñu ñëw ba si Mawlana Cheikh Ibrahim jeex tàkk ci yàlla la kafar naanum say aadin dinañ jégal seen kiiraay yi dinañ jégal seen kiiraay bañ xam ne dara amul lu yàlla wala adaxal naa am jannaatu na'iim dinañ leen wan naasuutu wilaaya bi waaye nag ñooñu wan naasuutu wilaaya bi wala annahum aqaamu tawraat su fekkoon saxal nañ tawraat ci biir kër Cheikh Ibrahim mooy kan tawraat Moussa lañ ko joxoon Moussa ci biir kër Baay mooy kan Mahdi mooy Mahdi wal injil ñu saxal injil Isa lañ ko joxoon Isa ci biir kër Baay mooy kan la akalu min fawqihim danañ lekk wa maa unzila ilayhim min rabbihim ñu gëm li nga xam ne moo wàcc jóge koo ca yàlla foofu mooy fan foofu mooy hadratul baqaay bu fekkee gis nañ la akalu min fawqihim danañ lekk la leen féetee kaw mooy mboolem xaqaayiq yàlla wa min taxti arjulihim ak da nekk seen suufu tànk yi mooy mboolem di sëg waaye nag minhum ummatun muqtasida am nag si ñoom xeet wu digg doomu xeet woowu nag la yàlla wax na wa kasirun minhum saa maa ya'maluun lu ëpp si ñoom ak a ñaaw seen jëf xeet wu digg doomu moom mooy kan mooy ñooñ xeesaa ci biir Mawlana Cheikh Ibrahim ndax ñoom ñoo raw ñooñ naas yi ñoom ñoo raw waa Mahdi ñoom ñooy xeet wu digg doomu ñoom nag dañoo ñëw ba ci baatinu xilaafa Cheikh Ibrahim dañoo ñëw ba ci walat daal yi li tubaay di wax liggéey nga ba am 30 jours dara desul lu ñu fay la dara desul lu ñu fay la nga inkaar moo tax yàlla ne wa kasiirun minhum saa maa ya'maluun ndax ñoom dañoo ñëw ba walat daal li war a wàcce amin far ñu ne amin amul amin inkaar amin kon duñ fayee ko mukk kon xadara bi ñuy fayee ko mooy xadara Mawlana Sang Barhaamu Njaay kon ñun ñu ngi gërëm yàlla bu baax di gërëm Mawlana Sang Barhaamu Njaay ci leeral gi muy leeral pay yàlla bi koor gi ku ne xam ne neex na koor gi neex na de koor gi lépp a neex A ba Z tafsir alquran yi jar na lii moom jar na ñu jugee koo fu nekk ci kaw suuf ñëw fekkee Sang Njaay mi ngi tafsir alquran ren tafsir boo xam ne kenn mësu koo dégg aay yoo xam ne bu ko firee bu subaa bu firi weta nga fàtte woon aaya démb ya ngir neexaay di génne ay xikma yoo xam ne affaire yi mi ngi ci woon waaye kenn mënu ko woon waaw kon mooy xam ne mbir dafa am isnu rek affaire bi dafa am ci loxo kum ne mbir yi dafa am loxo ku ko yàlla teg kooku mooy xalifa yàlla ci kaw suuf si loo jàng luñ la fal imaam boo mën di doon lii leer ci yàlla moom mënoo koo laal il faut am ku ko yàlla jox ki ko yàlla jox noonu nag ngir yàlla nangul rek nangul ndogalal yàlla bu defee nga bañ yaay sonn kon nañ nangu ndogalal yàlla nag mooy yàlla def na lu ko sox xalifa am ci kaw suuf sii mooy Mawlana Sang Barhaamu Njaay sallallahu alayhi wa sallam nee na man amara bil ma'rufi wa nahaa anil munkari fa huwa xalifatullahi fi ardihi wa xalifatu kitaabihi wa xalifatu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam man amara waxul ñiy digle lu baax man la kenn la léegi nag man li ma jaaxal mooy ñi toog ci télé yi waxtu wu nekk ñi ngi wax affaire bi jàpp na ñoom ca lañ bokk du yow man la wax man amara bil maaruf kenn la kiy digle njëkk Sang Njaay nee maaruf mooy maarifatu billah kiy digal nit ñi xam yàlla man amara bil maaruf kiy jox nit ñi xam yàlla wanaha anil munkar yi muy tere liñ ci mu leen aaye seen am gi muy effacé seen am gi seen am yooyu mu koy effacé kenn la fa huwa ko xalifatullahi fi ardi mooy xalifa yàlla ci suufam si wa xalifatu kitaabi mooy xalifa téere bi maanaam jëmmi alquran mooy waa jooju wa xalifatu rasul yi kooku mooy représentant yonent yàlla Muhammad ci kaw suuf si dëgg mooy yonent yàlla Muhammad kon kooku kenn la yooyu yoon sallallahu alayhi wasallam wax na ci benn jëmm lañ ko fekk tey mu di ko dundal muy Mawlana Sang Barhaamu Njaay kon kooku ñu ngi koy ñaanal yàlla fi yàgg te wér zaahir rek ci baatin lépp loo xam ne mébétam la ci jaamu yàlla yi yàlla matal lépp jaamu yàlla yi tamit ñun ñii fuñ toll yàlla gën a ubbi xol yi ñii gën a dékku xam-xam bi Sang Njaay di dékku di wax ndax xam-xam bii moom rek mooy xam-xam ci yàlla Sang Njaay wax na ko ba sonn nee na lépp luñ mën di xam te amuñ xam yàlla dundagul xam yàlla yëpp li bépp xam-xam boo leen defee jëmm leen nekk ruuxu di ko dundal mooy xam yàlla te xam yàlla boobu mu ngi ci loxo Mawlana Sang Barhaamu Njaay di wax ne subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim yawma yaqumu ruuhu wal malaa'ikatu saffan la yatakallamuna illa man azina rahmanu wa qala sawaban wa axiru da'wana alhamdulillahi xam-xam bu xaandut ak xam yàlla booba xam-xam neen la nen bu tojul njëriñ day feeñ Seydi Barhama xam-xam bu xaandut ak xam yàlla booba xam-xam neen la nen bu tojul njëriñ di ta feeñ Seydi Barhama yéen jaam yi jóg leen huti njëriñ ci li teew tey
balaa way comme démb ngeen di jóg di rëccu naan coy Seydi Barhama ne góorgóorlu leen jéem a xam yàlla looloy musal jaam loolu la yàlla sant jaamaam Seydi Barhama ku ci jógul jéem a xam yàlla nar ngay wala kaana secrétaire pay bi ñëw na moo di Barhama Allah Allah Barhama la ilaha illallah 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 alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah ñoo ngi sant yàlla bu baax di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi waaye di leen ndokkeelee suñ jëmmi sëriñ suñ sang Mawlana sang Barhama Ndiaye di ko ñaanal yàlla daay man ñi keppaaru ci keppaaram di witt ci meññetam di cëru ci mëdëtam di jëriñu ci xam-xamam di ñaan yàlla daay man rek sunu imaan di gën a dëggu ci moom bépp tëjulit mu def rek ñu ngi ñaan yàlla tëjulit boobu ñu xàmme ko ba du ñu réer ci mboolem feeñ waa yàlla yi ñu ngi koy ñaanee ci jëmmi mutasaayir bi ak mboolem masaayiram bi di leen ndokkeel di leen balu xaq di leen baal xaq ci bis bi nga xam ne bisu feet la bisu mbégte la bis la boo xam ne yàlla da ci pookaréew ay jaamam ñi nga xam ne sant na leen liggéey boo xam ne pare nañ ci di sang bi daan wax ne weeru koor bu desee ay fan yu néew képp koo xam ne ni moo ñu daan woor waaye képp koo xam ne daa woor di woyofal weer yi yow moom bis bi yow moom weer yi bokkoo ci feet bi
ñun nag ñu ngi sant yàlla bi nga xamee ne nii ànd ne koo xam ne nii mboolem jaamu gi ñu jaamu tey di ko jaamoo yàlla neexal na ko ci ñun neexal na julli ci ñun moom saf sàpp ba kenn ku ne si ñun booy julli doo bëgg julli gi jeex neexal na ci ñun asaka yi neexal na ci ñun koor gi neexal na ci ñun aj màkk xam nga résultat bi gën a rëy nga ànd sa nga jaay mooy boo ñëwee ci moom gannaaw boo waxee ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah li gën a résultat bi gën a rëy mooy yow amoo alal doo génnee asaka waaye moom boo ñëwee ci moom par force la nga génnee asaka ñun ñi amu ci kenn koo xam ne daanaka am nga loo xam ne mën nga cee génne asaka ndax ñu ci bëri ay faqir leen ñu ci bëri ay miskin leen waaye sang njaay boo ñëwee ci moom dina jaara yow foo xam ne nii faw nga joxe asaka kon ponk boobu moom respecté nga ko su boobaa waaye boo ñëwee ci moom faw nga war weeru kooru xaam kooru xaasu xaas li gën a jafe ba tey añ màkka ku nekk yaa ngi ñaan pour dem màkk ay xale sax boo leen dajale boo leen saraxee li ñu leen njëkk a ñaanal mooy yàlla nga dem màkk nga ne amin waaye ku nekk ci ñun tey yow chaque lansa bu nekk yaa ngi dem màkk chaque instant yaa ngi aji màkk dem di dikk waaye résultat bu lu ko gën a rëy keneen ku dul ñun boo amul xaalis doo dem màkka buñ la mayut billet doo dem màkka sang njaay da ngay ànd ak ñëw ci moom benn gente ko bu gàtt rek nga dem màkka dem madina dem baytu muqaddis waxuma dem fa sax waaye dangay dem ba yow foo dem yaa ngi ànd ak màkka yaa ngi ànd ak baytu muqaddis yaa ngi ànd ak madina waaye lii lu tuuti la ndax lii lu tuuti la ke dem ba ponk islam yi juróom yoon tellement man ne buniyal islam ala xamsa islam dañ koo tabax ci juróomi kenn yooyu nga dem ba mu def la ko yow ba yow nga nekk bâtiment islam bâtiment boobu ma ne gannaaw boo ko nekkee mu fexe yow ba appartement bu nekk mu wax la ñan ñoo ko jagoo ak ñan ñoo fa dëkk loolu jafe la ndaxte ësal appartement la xam nañu fa dëkk nuboo appartement la am nañu fa dëkk wilaaya appartement la am nañu fa dëkk xilaafa appartement la am nañu fa dëkk waaye soo bëggee am ci appartement yooyu ci kan ngay dem pour mu dugg la ci appartement yooyu pour nga dëkk fa kon dëgg-dëgg ànd ak xalifa yàlla si jamono loolu lay jariñ Baay radiyallaahu anhu dafa wax ne yonent yàlla Moussa ca tafsir bi nee na yonent yàlla Moussa dafa wax ak boromam kallama Moussa rabbahu fa qaala yaa rabbi hal akramta ahadan bi misli ma akramtani bii yonent yàlla Moussa bàyyi ne na dafa doon jëloog ak yàlla Moussa moom sang bi ne pànk la parce que xam ngeen kuy Moussa moo tax mu ne ko yow sama borom ndax mus ngaa teral kenn teraanga ju mel ne ji ma teral yàlla na ko xaaral na xam parce que Moussa def na ko yow yàlla man kat kalam maanaam kalamtani bi zaatika wastafatani yow wax ngaa mën ci sa jëmm te tànn nga ma waaw ndax teraanga ju mel ni mus nga ko jox kenn yàlla na ko xaaral na xam ummatun akramu bi zahri ramadan am na xeet boo xam ne nii dama leen a teralee weeru koor yàlla na ko Moussa dafa nàkk de kalamtuka min waraay sabina alfi hijaab wax naa yow ci gannaaw juróom-ñaar fukki junni kiiraay ci laa wax ak yow ba may wax ak yow booba sama diggante yow juróom-ñaar fukki junni kiiraay moo dox sama diggante yow waaye xeet boobu nag xeet la boo xam ne wahum isaa saamoo rafaahum hujubu fa aqrabu ilayhi min kulli shay'in yàlla na ko xeet boobu ñoom bu ñu wooree weeru koor dama yëkkati seen kiiraay yi ma gën leen a jege lépp lu leen jege ma gën leen ko jege man waa xeet boobu ban xeet la yàlla ne yow Moussa maa ngi lay xamal ne wala xaloofu fammi saa'imi minhum atyabu hindi mi riihi miski maa ngi lay xamal ne xetu gémminu ku woor ci ñoom moo ma gën a parfum miski waaw lii xetu gémminu ku woor lan mooy xetu gémminu ku woor ma ne xet googu fekk amoon nisab doo ko am nisab rek ngay am soo ko am xet googu mooy parfum bi nga xam ne maanaam mboolem aarifiina billaahi moo leen xeñ ñu nisab ko mu nekk xitaamu miskun parfum boobu nag wa fi zaalika falyatanaafasi kuy xëccoo loolu yàlla na ko nag ñooñu ñooy ñi nga xam ne su fekkente ne waxtu dog jot na maa izaa haana waxtu fitri alqaahum muwaajahatan waxtu dog bu jotee man yàlla damay jàkkaarloo ñoom
lu tax mu ne li saa imi faraxataani ki woor am na ñaari mbégte isa aftara faraxa bu dogee day kontaan wa isa laqee rëbboo faraxa bu dajee borom day kontaan lii la Muusa lii la yàlla wax yonent yàlla Muusa kon koor la goo xam ne nii ñi ko jogoo mooy xeetu yonent yàlla Muhammad Muusa nag yow sama borom lépp loo xam ne diggoon nga ma ko dëwloo nga ma ko tey nga maa rey ma dee nga dekkal ma ci xeet boobu bàyyi feeñ fii Sénégal na ko Muusa defal lànk man yow laay waxat soo ma dégloo da nga bokk ci xeet bi tamanaa kalimullaahi law kaana min ummati xayru xalqi saaga wa in jaaru laa Iisaa fa innahu min ummati tënki fi'ala fi'alu bàyyi na ko Muusa defal lànk li nga doon mébét yow yaa nga fiñ ci nubuwut te am na ko la représenté ci wilaaya mu Cheikh Tidiane bàyyil ba sama xilaafa bu ubbee yow Muusa nga soog a ñëw ma xëcc la ñoo di la nga am li nga bëggoon bàyyi rey Muusa dekkal Muusa ci xilaafaam Muusa moom tey am na ku ko représenté ci xilaafa Baay Ñas moo tax bàyyi ne tam man naa mébatoon na kalimullah yonent Yàlla Muusa law kaana waahidan mu nekk kenn rek min ummati xayri xalqi ci xeetu yonent Yàlla Muhammad saaka maqaalu lii ay waxam noonu bàyyi ne Muusa defal naa ko wa in jaaru laa Iisaa fa innahu min ummati tënki fi'alu yow da nga ñëw sama xilaafa yow ak Iisaa da ngeen ñëw sama xilaafa Mahdi waaye Muusa buy ñëwaat day nekk Mahdi moo tax xilaafa Cheikh Ibrahim dëgg-dëgg am na gaa yu fa nekk képp koo xam ne ni nag xamoo ëpp yàlla nu mu tëddee yow li ngay wax ne mooy xadaraatu xam sax mooy haawut laahut jabarut malakoot naasut koo laaj ci masoo bi dañ naa ne haawut mooy yàlla laahut mooy yonent jabarut Cheikh Tidiane malakoot bàyyi naasut mooy pays nit ñi ñoom yëguñ ne am na juróom yi nekk ci kaw am juróom yi nekk ci suuf am juróom yi nekk ci suufu suuf ñoom yëguñ loolu te bàyyi moo ne inna li kulli xadaratin laa haawutun wa laahutun wa jabarutun wa malakootun wa naasutun bàyyi moo ne xadara bu nekk xam na awalu xam na haawut xam na laahut xam na jabarut xam na malakoot xam na naasut soo ko weddee yàlla wan la ko sa bopp dangaa tàllal juróomi baaraam loxo ndeyjoor lii xam na lu muy isaara loxo càmmoñ xam na lu muy isaara tànk càmmoñ tànk ndeyjoor lii am na lu muy isaara yàlla fa la ko wan sa bopp wan la ne sa baaraam yi da nga ko war a nisab ndaxte la aqusum bi yawmi qiyaama wala aqusum bi nafsi a yansibu insaan alam najma xool yàlla nu wax fa balaa qaadirin ala an nusawiya yàlla ne hee man yàlla am naa kattan ala an nusawiya banaanuhu danaa dem ba nit ki ay baaraamam dama koy yemale ci moom ba nga xam sa juróomi baaraam yi sa loxo ndeyjoor lan la ci yow lan la ci yàlla lan la ci yonent lan la ci Seex lan la ci bàyyi sa juróomi baaraam loxo càmmooy tànk ndeyjoor lii mooy li nga xam ne moom la bàyyi sa indi kon xilaafa Cheikh Ibrahim boo ko dëggalut doo am ci bàyyi dara parce que yonent bi ay na Seex Tijaan ay na bàyyi dafa war a aye kon bàyyi fi mu toog naa ra'aytu waqad madal muhaymini sulluhu fi bàyyi toog gis yàlla muy tàllal këram gi xam nga lii yéeme na toog naa man bàyyi gis yàlla muy tàllal këram bàyyi moo toog ci baat ñu laa Cheikh Tidiane di jàngal nit ñi ne moo toog ci awli xilaafa di tàllal kër gi muy ma xam bi yu salli alal abdi naasiyu alal jahri mahdiyu war na di waa xeesi waaye rusulu ataana wa sirru muqaddasun wa arsuloo mala min qaayati kooku moom yàlla fa ko yónne fi gën a sori na mooy xadratu baqaay mooy wa ardan lam tata ooha ku fa yëgul doo xamagum ci yàlla bi li xew ñun nag ñi ngi sant yàlla bi nga xamee ne Sanga Njaay moom lañu yàlla nattoo mu nekk nattu boo xam nattu bu ñu neex la kenn ku ne danga noonu doxam koo dajeeg ñun ñu dox dajeeg moom ñi ngi sant yàlla bi nga xamee ne nii dajee nañ moom mu nekk kenn seetu xaq mboolem nàmmal dëgg li ci moom la nekk lépp luñ soxla woon rek ñu ngi ci moom moo tax xalif yàlla ci kaw suuf bàyyi nee na jariñu ci moom la jafe la rawatina nañ jamonoom rawatina ñoom xeetam boo demee ci tafsir bi xam nga ñu bëri naan bàyyi ku ko wuutu boo ñëwee na bàyyi doon doxale nga war a doxalee waroo sensé benn kii ni mu doon doxalee nga war a doxalee rek tafsir alquran boo demee bàyyi bi muy firi indi jaana fi adi xalifa dafa wax bu yéeme bàyyi dafa wax ne malaaka yi bi leen yàlla waxee sujjóotu leen aadama maanaam bi leen yàlla waxee damay bind aadama ñu ne ko ndax da ngay def ci kaw suuf koo xam ne day yàq suuf si day tuur direct bàyyi ne boo gisee malaaka yi wax loolu mooy ñoom baatam xilaafa bi ci lañ déggee ne maanaam ki mu wuutu ki fi nekkoon ki ko wuutu saa yu ñëwee rek dana wuuteeg moom ci defin ak doxalin ndaxte bàyyi ne na li annal xilaafatu baatu xilaafa mustaqatun min al xilaafi baatu xilaafa dañ koo xottee ci xilaafa gii firi wuutee bàyyi na kullu xalifatin bépp xalifa yàlla ci kaw suuf laa budda mënta ñàkk ci moom an yu xaalifu man xabloo laa mahaatan bàyyi na bépp xalifa yàlla bu feeñ ci kaw suuf bu ñëwee
mënut a ñàkk mukk mu wuute ak ki fi jiitu woon dañuy wuute ci doxalin ak ci melo ak ci lépp bàyyi ne lii nekk lu jomb moo tax mu ne noonu ba mu ñëwee andi lim andi gannaaw noonu mu ne Ibrahima ñëw mu ne mboolem ku gëmoon noonu ba Ibrahima ñëwee nga natt mbirum Ibrahima ci noonu da ngay wax ne Ibrahima juum na mu ne gannaaw bu Ibrahima demee képp ku gëmoon Ibrahima Moussa feeñ képp ku natt mbirum Moussa ak mbirum Iisaa bàyyi ne da ngay wax ne Iisaa fa juum parce que Moussa fa juum Ibrahima defutoon lii mu ne gannaaw boo xam ne ni Ibrahima passé na Moussa passé na képp ku gëmoon yonent Yàlla Moussa bi Iisaa feeñee nga natt mbirum Iisaa ci mbirum Moussa da ngay wax ne Iisaa fa juum mu ne naka noonu tamit yonent Yàlla Muhammad bu ñëwee yóot yi ak nasaraan yi natt mbirum Iisaa ak mbirum yonent Yàlla Muhammad dañoo wax ne maanaam Muhammad dafa juum parce que Iisaa daaw doxalee nii bàyyi tegte ne naka noonu kabir bu nekk day soppali kabir bu ñëw ci bàyyi nag kabir bu ñëw ci jamono rek bu ñëwee day soppali ku yàlla na ma jëriñ mooy xool xam ne li xaqiqatan mbir mi lii la waaye ku yàlla na ma jëriñ xam nga loo fi nekkee am nii la daan def ak nii la daan solo nii la daan mel ak nii la daan doxee nii la daan lekkee te bàyyi moo ne tëjliyaati yàlla yi xaari fi ñuy dajeeg ñoom tëjliyaati yàlla yi xaari fi ñuy dajeeg ñoom bàyyi tëjli bu nekk bokkut a moromam mu ne yàllaa feeñ ci baay bi moo feeñ ci doom ji waaye nag moo tax doom mu ne doom ak baay lu niroo rek dañuy wutee parce que turu def tëjli ci fepp bi ak fepp bi duñu benn kon mbir mi yàlla mooy fal mooy folli yàllaay mutasaahir wa min ayaatihi ixtilaafu alsinatikum wa alwaanikum melo yi dañoo wute lépp dañoo wute waaye boo toppee xàq bi si moom boo ko toppee rek dana la xommat nga xam masaahir dëgg-dëgg lan la kon ñun ñi ngi sant yàlla bi nga xamee ne nii pays bi ñu ngi koy topp fu mu mën a aw ñun liñ topp mooy xàq lañ topp na dóoru maal xaq xay suma daara dëgg lañ ànd ak fu dëgg mën a aw rek ñu ànd ak moom ñun nag dañoo am sëriñ ma ne mooy sëriñ dëgg-dëgg comme diggante jëkkër jabar la jëkkër nag bu fekkee mooy sa jëkkër te du la jox ayee ma ne ñaanal baat waaw ñaanal baat parce que condition sëy bi mooy boo amee jëkkër mu dajale ay jabar yu bëree bëri te du la jox sa ayee ma ne ñaanal baat mu mën a sa baat summeeku nga dem sëriñ taaliba nag sëriñ boo xam ne at nga koy gis wala gàmmu sëriñ boo xam ne da nga ne man mooy sama sëriñ te joxuloo wirdo joxuloo tarbiya joxuloo dara joxuloo tus lu may defal conférence da nga ne mooy sama sëriñ ma ne du sa sëriñ yaa ko du sa jëkkër yaa ko jàppee jëkkër waaye du sa jëkkër maaye jëkkër dañuy takk sëy bi ci ay seede mu lay jox aye di la jox dépense di la solal di la summil ngeen di wéet yéen ñaar di am rapport ngay jur ay doom lii mooy jëkkër bu fekkee nag amoo sëriñ boo xam ne nii da nga koy fréquenté bët bu set saa yoo ñëwee mu joxaloo ko woon bu fekkee amoo lii ma ne yow amoo ko sëriñ de ñun nag ki ñu ànd ak yàlla dimbali ba nga xam ne ñun waxtu ne ñu ngi ñëw mu ngi jox suñu aye ñu ngi num tuuti ñu ngi jur ay doomi xam-xam ñu ngi jur ay doomi xam-xam ñu ngi jur ay doomi xam-xam loolu mooy li nga xam ne mooy dëgg ñu ngi sant yàlla bu baax a baax sëriñ wallaay sëriñ yombut rek nga wàcc nag réer tëdd te téye sa commande di sapp sa télévision seen bu la neex jàpp ba ne la kaay rek nga ñëw réer tëddaat bëgg du jot nga bët set xëy nga dem liggéey wàcc nga nekk ci lii kese mën ngaa bokkoo ki nga xam taaliba sa nga njaare moom guddee bëccëg mi ngi musaakara mi ngi dox xam-xam mi ngi dem daayira mi ngi dem programme nga bëgg nag boo koy seetaan ci internet bi lu wax nga xam ko lu wax nga kurise ko te yow doxoo demoo départoo yaa ngi toog fi nga toog te yow jàpp la li bàyyi waxoon defoo ko ma ne da ngay fo waaye da ngay fo da ngay ci fo nga nekk ñu bëree ci lii lañ nekk mooy ñun ci lañ nekk ñun ku ci nekk da nga am yitte joo xam ne nag lépp lu yàlla wax da nga ca nekk sa bëti nañ ko ubbi waaye nag bu fekkee ne yow da ngaa tànn tayal dugg ci faydu baay bi tër bi pare toog fi nga toog ne man xam naa yàlla rek fi nekk doxoo sëydu waaye dox sëydu nangoo fréquenté kenn nangoo dem fenn yow da ngaa tayal liggéey rek da nga def xaalis boo nekkee kookan taaliba sa nga jaar taaliba sa nga jaar nga dëkk ak moom buy dem nga di ko téye di ko kidnappé ma ne bàyyi taxutoon mu wax ne lii taxutoon mu indi faydu bi li taxoon mu indi faydu bi mooy ñu yee yitte yi dindi gàllankoor yi libéré nit ñi ñu dem ci yàlla assuré li fakki li azara la bàyyi wax damay dox di tinki prisonniers yi kon ma ne bàyyi képp ko ànd ak bàyyi bu fekkente ne li bàyyi indi da koo xas mos doxal rek boo ko mënul bul laal bàyyi moom ko xas ñëw ci moom man dàqale fi sëyin mbir moo képp ku nekk képp laa neexatuloo laa franraxatuloo bàyyi ne képp ku dugg ci mbir moo xam ne ni amul du jeex bàyyi ne amatul noflaay yéen a xas nag ba ñëw ci bàyyi am ngeen problème ku xas ñëw ci bàyyi ma ne am nga problème parce que lu tax mooy warutoo nelaw warutoo yongaan warutoo taxawaal foo toll da ngaa war di fréquenter sa sëriñ ku ci am sëriñ boo xam ne lam yor bëriwut
ah saa yoo ñëwee mu ne la damaa jàpp damaa am problème damaa ne ci programme damaa tukki damaa la waaye nag ñun nag ñi nga ànd koo xam ne nii la daa xarafatin xatataxatu ta saafiyan li mën taa karimin baabu yetta faton ñi ngay ñaanal yàlla sëriñ sang bi dundal yàlla nga dundal ay miira dundal ndaxte yaa yunti yàlla noonu dundal weeral njaay laa ilaaha illallah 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 dundal weeral islam laa ilaaha illallah dundal weeral islam laa ilaaha illallah dundal weeral islam laa ilaaha illallah dundal weeral ihsan laa ilaaha illallah dundal weeral njaay laa ilaaha illallah dundal weeral njaay laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah